lu tee ñu nangul Cheikh Rafal mayam yi te xam ne yàllay kàttanal mbindeef yi ku yàlla roof doole nga weesu xel yi te xuus ca mulkeeg malakoot not xol yi Cheikh Ibra Fall not na xoli rijaali xol bu ko soppul sànni wuñ sidit yi kuñ sànni say siditi xol nga xooli di for ca muuti Seydi rijaali Sidi Ibrahim kon sopp leen baabul muridullaahi xutbu rida xalla xalilullaahi ku sopp waayu yàlla génnoo yàlla ku noonu waayu yàlla doo am yàlla fa yàlla ne xel du xalam ba daj ko xol rekk a fay àggale góor mu yëg ko te góoru yàlla yéege góor fa yàlla ku may ka la yéege du gis buur yàlla ka yéege góor ñaay bayib Abdou Sakoor Sidi Ibrahim bayib sërifa ka góor gétti na góor ñay kummalul walli yi ba sàkki góor yu gën a gaaw Mahdi yi Cheikh Ibra Fall yaa di sagub sëriñ bi yaa fàkk xal wi fi gën ci dun wi deesu ko tëkkaleeka dendaleeka xayma ci génn góor loola du xeeti war ma sàkk nay mbëreewu làmb guñ fi wàlli danañ ko ub ba atti géew ya lalli kuy wax na wax na ñii te bàyyi xal la te teg ko fa mu teg xaadimul rasuula Cheikh Ibra Fall dayoom xajul ci xel yi te aw meloom namb na mboolem xol yi ku moo tax ku koy diingat ci ñàkk julli ak ñàkk woor mag waa këram yam wàlli déggul sëriñ bu mag ba sañ ci Tuubaa yomal xiyaamati du tàbbi Tuubaa Sëñ Bamba nee mbooleeg jumaa yeeg jàkka ak seeni pay méng na leen ba Makka malakani maaliku kulla jaami wa kulla masjidil munal mu jaamihi kon ku ko diingat lu mu jaamu yàlla mbaa du gis lam jaamu sarra neen la te fu mu dët mu yàlla foofa jagadi te lu mu julli mbaa mu woor mu saxadi Cheikh Ibra Fall Sidi Ibrahim Fallu fajal suñuy aajo na ñoo la wóolu ñàkkoo lu baax ñàkkoo ñu baax yaa màgg ku lay xebat xolam du gaaw a egg Sëñ Bamba ne moo leen bëggu rijaali bur yàlla may na ko zil kamaali malaka ni xubbu rijaalullaahi muhdila kulla xaashidin wallahi nee na rijaale ñëpp moom lañ sopp te waaju koy añaanee rus na xépp te kenn jotul Cheikh Rafal ci sopp bëggam ga daa sar wér na réew mi mépp kon nañ ko sopp ngir la mu sopp Bamba mbaa la ko Bamba sopp fay ko bor ba nun sopp nan la yaa xalilallahi te bëgg nañ la ngir xabiballahi ñàkkoo ci yàlla benn cër ñàkkoonu jàpp nga rab wi Cheikh Rafal umoonu yaay génn góor na yaa di bàyyib góoriñ aboo rijaal sàmmal nga mboolem góoriñ